لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم مكي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته غناو بو سانتا يالا بجولي تي نبي صلى الله تعالى عليه وسلم نيغي لين دي نيو تي نيو بو تيدي دي لين تي زياره دي جي تام تي نيو بي اك زياره امام ابرون دك ci tak sunu mag du wax ji serigne moudou dramé ak mbolo wa dekk bi goor ak jigen mag ak ndaw di jégglu ci kaddu yi waye li ñu wax ne kaddu yi ndigal la rek muy ndigal li bay ko serigne mag suñu serigne suñu khalifa cheikh mbaye nañ ko ko jotale waye xam nga ne bu toge ñu na waru ñoo wax ci kanamam serigne bi ko ñu lay jéglu ci kaddu di lay jéglu ci jotay wa di lay jéglu ci yéne bi ndax bima joggé ba wara ñew sansé na yéne ñaari yoon dama sol sansé genn dajé ak yow nga sol mo dal sansé wa serigne bi dama dafa xawti manako wa man sax graw ndax sama jëm dëkk bu tedd la dafa fekk ñu tedd ñu dara jaalé bis bu tedd té muy bisul islam kon warna mala sansé c'est la dal du sora waye ma ngi lay djéggul ndax raflé yéré ma waral ma sol yéré bi waye bu ma raflé to yéré man na sol bu baax ah di présenté wa dag ba ni wa sabre ko yépp ñëw waye bis bi dafa tombé ci ñetti programme muy dag ba ni ñu fën gi ci kaw tali bi ak sa jaay sama bi ñu tombé nak serigne bi xajale amu ñu yebal kër alay sambu am ñeena yebal ndufel mi ne ma kon nañu and fa lay dem dag ba ni fekke ca daga sax lañ ko waxon dako ren mom ku mëna xewlu ci tundu wi nañu jéggal dag ba ni rek lañu tal ngir lan ngir liñu dékkal ngir lan ngir tarix motax kaddu cant gi ma jox ne nako wax ngir bëgg gi mu bëgg ak ñabo gi bëgg ñu bëgg lolu man nañ ko am fu mu tambalé way amu fu mu yëf rawté nak muy bisu l'islam bo xamni dañ ca woté la paix muy jamm motax ma ngi sakku ci mooro fu ci way mëna toll muy goor muy jigen muy mag ndaw nga wax sa lamay bata jamm ñetti yoon jamm wax nañ ko wax ñetti yoon jamm jamm yéne ko nak dëkk bi ak ñi dëkke dëkk bi ak ñi fi ñew ak tund wi ak nawet bi ak réew mi ba bitim réew jamm sama goor gi seen goor gi ñu tuddo won bis mo ne batak jamm so ko calculer 43 43 boko multiplier 3 fois da lay jox 129 muy limu latif ta ku yalla ñewantu sa mbir da nga am jamm kon yalla yalla ñewantu suñu mbir yalla yalla soti fi jamm soti fi xewul di gëram cheikh ibrahim mi lo def tam bi muy wax ju am solo nga xamne dafa wax ko l'islam bi muy wax ju matale du joté tablighatu waye dañuy wax ci comme jamono rek lañuy wax ci jamono nak moy li wax ne jamm bu amé ndakaru fi am ku nekkon ndakaru jamono yi gaay di yëm ba waro envoyer orange mo ne wala wëf amo foko envoyer bu dé néw sa téléphone bu né sa téléphone amo réseau bu dé wëf mom do dox kono soko doxal mak sal tej lepp place yi la ko envoyer ñepp tej té bo envoyer sa duñ lek kon jamm baax na gis nga ñett fan yoy rek réseau bi réleen tej té bu dé bu dé mu nara jaxoso dañu tej réseau bi tej ndox mu tej courant fay courant mata ba sa lu jëlé sel forage jox ko état rek lay wara xam ñu ci grand erreur parce que ordre bu xasse jox forage bu nek fi lañ koy tej parce que nek du suñu loxo ci loxo état la nek bu ko tejé ndox dootu circuler bu ko be courant bi la bu koy fay mu tej réseau les caméras jam té ñun ñi tay mi lañ lañ mak sal état mi lañ lañ lo xal ni ku sa wal ko amul wat lo yaangi ñak ba toy xet kon li sëriñ bi né nañ ñaan jam nañ ñaan jam bo xolé batat jam la motax ma guéné ci lolu sama gorge ak gennu muy 43 multiplié par 3 jamm lu am solo bala ko ra xam rek
même rew yeverse buñu amul jamm day feñ ci adna ku ci ma joxlé sambu te melni poutine gis na lu ñuy wax bon téré fariñ si dañ fa né parce que bu téré fariñ bi rek adna dot dox te ci loxon da nek te ko am doole ci ngandaay te gor gi ñu dara jara bisu ku bëggal jamm ma taxal mu génné ci lool waye bis bi lima wax né ndawi dag bëni ak wa dag bëni ak mag dag bëni wallahi da ngeen fédindi colère bo xamné colère bu yagol ndax délo bërgu ci mbatt la hinna limay wax ñu xam tarikh xam nañu ko duma la ci alay suma la dalé duma la ci sambre ak sadar ko rek way dama la lan sa ñetti maam yi la maam nguri kan xalé nguri kan ak balla nguri kan maam nguri kan fu la sambre ko bayiko ño bok nday ak bay maam nguri kan mo jur ci jëlé bura yaam nekkon ñu ko yaam ñu ko wax jëlé sura ñu na ko ci sa jëlé bura ci sa jëlé bura mo mo jur xali bato ak no ka bu lokal bato mo won mak mo jur ay tam ndum jur borom jaam mu jur tal fadi bakkar fadi ak mo fadi xali bato mu jur rek ji mo jur ma sam mo mu jur sam rek man ma nguri kan ak xalam nguri kan ak balam nguri kan ma nguri kan xalam nguri kan ci bopa man lay wax na mo am do tuddé ko balam nguri kan ko balé kew sa am ñu am na mom ci dox wa ji ma dégg mu ko netlé fam koy netlé sori na xamna né xamna tarikh waye it am na ñu waxa lool waye li xiss biñu japp moy ma nguri xalam nguri kan mo am do tuddé ko balam nguri kan mu dur balé kew sa tay koku lolu moy tarikh ni ben lolu dekkal ngeen ko ci digeenté ñaar kassamara yi ak ka dagu bi ngeen dañu ñëwaat dekkalat digeenté sambara yi ak sare ko ndax sare ko aw fenn ci aduna fuñu mëna tuddé kassamara tarikha ta duñ tudd dagu bi mënu nek ku ko bañ hit dekk fa mënu nek lolu yalla ko dogal ndax sare ko rek baye ci sambara waay da ko bëggal lool bëgg ko lool sambara gi fi la naan baye ko xey dem gor ka sambara gi wacc nit ci dag bari gi xana kon bu ngeen ka sambara gi amna nday nday ji moy dag bari te bo ci sara ko la nek lool tarikh la dekkal nañ bobu te sambara gi jorol ju leen def nako fi ci alquran lool sambara gi melo fi la lool la suñu mag ñi xej ba metti ci mawlay sax sidara isman rah fa mawam jaaro mu ne na fa jaara bi bayam genn aduna mu dem ko ke seigne bakari jang ñu ne deeret mu dafa ben at on ñaara dem pak jaar ñu ne deeret kere bi mu ñew dag beul maray ma sax pak jaar da ko ne lan mo rafi nakati ba ko dem way xam nga wali bu xejju lu baax fa lay taxul ay taxul da koy déparer ci cheikh nawar ci yaay bima jotal maqam fenn fu nek la traverse dem ci ay kilifa sukku fo ba xam ko maqam bi rek mo lay sax sidage man dara non la def ba yex fi te bi nekké dag bo ay magal yi fi nekko muy ba suñu baye so ko ba ay so baye wa dara ñepp xamo nañ ne alay man dara mi am na lu nekk ci mom te bo legi dara fe ba tax ñu wono nit dara bëgg dara ci baye wa dara way bo jaar ci alay man dara lolu wolu buñ ko wolo bis bo tay ko leer gogu day ko dekla li wa ka sam rek yene ko tudde ko ne ci biir deuk ba ak ca new ñepp amo yi lay ñew talib ak jarbat ak seut yépp am ñu bo ñu wo la xamni bis bi rek bëggu ra fekke waye fi mu ñewé moy ci xawa nawet bi waye bu afé du temps wala tebus dedet délégation biñ bëggoon mu ñew fi wallahi délégation bi bu ñëwoon xañu ci tant bi ndax lu ñu programme woon la waye nak bu bëgg sépé ku la yamoon sa bop loolu mo tax gis leen mbolal waye am nañ mbëcte am nañ contante sëriñ bi li nekk ci xolam mu bu koy wax ci wala tax li xaar moom bu ci yeggee mën na ko wax waye man li may wax kaddu mbokk talibi la ak njabootu wa kassambar gi ak njabootu alay ousmane gi seen xol sedd gi mu sedd
té bi ngay yeglé ci fofu fekkou ñu fa do fekk ñu ñëpp ñu gën waye té amna yitté jokkok ñu ñu bëc ci lool ndax ara ñu mëna ko tuddé fu nekk bis nga dem fa waye bu ko tuddé dag bëli bo ñëwé da ngay gisat sa bok bo ñëwé da ngay yex sa bok bo ñëwé da xamné fi mo ci sal lool ciosanu kassambar ñu mo ciosanu dag bëli kon ñu ngi leen di sant bu baax tuddé yi bari na waye bi mo ñu ci dakal bi mo ñu ci neex wala bu yépp da avant tardif yépp da ay fin bi mo avant tardif avant tardif bu deug deug moy bi dag bëli def ndax yalla rek tax ngeen tuddé du xaaliss du daraaje du dara yalla rek mo la ci mo yalla joju ñoo xol nak chambar ko bu tuddé ko ta ko doon dox ci tém bi seen bi doon def la moy jam daf ko bëggu na bëgg ba lu way amani xamani soko jiga am bo togo am wala nga am problème ñepp ko ñi ci jam joy lay door jam mo tax posam daan wit jam mo tax yaram daan metti ndax bëgg na nit ñi am jam kon koku bu ngi tuddé bis wax dëgg yalla ñun njaboot bi ah am nañ mbëtt am content bi ko xamné ni mënu ko yëngu ci micro waye li ñu am moy ñaan yalla sëriñ bi ñaan na té ñun ñëpp nga ñaan té duñ ba ñaani nak ñu ngi ñaan yalla dal képp ku fi téw ak haaju mu fu mëna téwé soxla mu fu mëna téwé soddelo yalla fañ té man dag wër and ak jamm am na xew abdassis content nañ bu baax ñu nga na suñu doom badjal xef la ko gëna jégué lay faté mu abdallah saxo ku ko xam xam ko ak sëriñ ba légui nak loolu nekkon mo dëd ak absa da ñëw dëkkam lolu kon fa tawark law serigne bek abdassis bugo nañ nga jégé ci ah fi nga xamné ñun njabotu alay usman ñi ci biir ñi ci biti amuñu dara mënuñu dara waye kuti nañ ba dajalé as tout pour rek dara jalé ko bis bi waye du défar bis bi ndax bis bi kat yalla dong ngeen ci hoya alay usman mënu ta défar dara nak way nak yalla lay jitt ma la sa adul morani wax ne kep kum jox da nga xam waye li la yalla yokku barab bi yalla yokku tank bi yalla yokku mbolo bi yalla la yokku wer yokku len fan yokku len xew ta inshallah da na ko def li al qais al isman la ndax dara tam kessel ñoo jox te li bismillahir rahmanir rahim mo lañu baye mo lañu sikkar mo andi xaj bi mo ne sama xaj bismillahir rahmanir rahim te señ bi xaj bismillahir rahmanir rahim ko ñu ñu jox bismillahir rahmanir rahim dana ba dana ba wa bismillahir rahmanir rahim way lay day jël lettre ji rek jabo ji daw ko am jabo waxal na ci war nga ko ci barke allah subhanahu wa ta'ala sama mo fañ yalla yalla defal suñu mbir yalla yalla defal suñu mbir ne buñu dembal ni yalla yalla barkel yalla yalla barkel ko yalla neexal ko natal ci barke alquran yalla mañu wër mañu fan wand xol bu ru dag bëkk jam yalla ci barke alquran barke sangi barke fatiha barke saad fatiha barke cheikh lamat yani barke ci ñu darjaal bis bi señ bi mañu jéggul wax ji bari na waye buñu jullé ci ñun la bu rafété ci seen ñal la wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.